financé jom ful ak fayda la ñu soxla ko takaatal sa la seef indi yomb lu ñu maaya daara géeju ndam li la ñu naan seef ñu foog sa wàll ñu jël sa wàll kuy bën na wen daloo seef ñooy ko fi mën c'est que ñu phénomène da moom toog di kon phénomène amatul xaar amatul seral mu nekk loxoy ci kaw lay jox ren dañu mar kenn duñu seral mu nekk ñaata at luñ di jox waaw dafa jox sama ay seet di kóot amatu bari la ñuy jox motif bi moom lu bëri moom waral na ko quoi parce que gars yi élèves yi dafa am lu xamante ne dañ ci important après ñu di wax quoi wala ñu manqué dara ñëw fii bëgg a faj ñu dem ñu ñëw yeneen école yi génne élèves pour ñu grève quoi affaire bi noonu la fa demee quoi. bu fekkee dafa sama séegam saa pare nañ fee maa ni que ñun pare nañ fee ñun pare nañ pour aj di championnat ngeen wesu game nawetaan ñun pare nañ fee maa ni que ñun pare nañ fee ñun pare nañ pour aj di championnat ngeen wesu game nawetaan bët nañ tee di ndox yu baawu naan sànni nañ fàtte ñëwal jóg gi naan yàlla ñu tàgg fot ñu fecc fee indi ndam li mbekk feeñ si ñoom wala moom moo waral li nga xamante ni moom mooy grève bi. waaw mooy si professeurs yi la rek tey dañuy ñëw suba duñ ñëw yàq jàng ñoo xam dañuy sacrifier élève jàng élève si loolu la ñuy kaas nii moom lañ bëgg a dindi ñu ngi nii di def troisième mais suñu sañoon duñ jàng ndax professeurs yi duñu mel la moo waral lii yëpp tey kon professeur duñ ñëw jàngale si quoi. dañuy ñëw tey suba duñ ñëw buñ defee devoir duñu jox note bu baax. la moo leen moom métti lu boobu loolu la moo leen métti dañ leen fayul seen ko correction bag yi wala. waaw loolu la nag dañoo kii woon waaw correction yi métti yaa correction yi la leen fayagul moo waral lii yëpp te Macky Sall dafa jël 2 milliards jox ko tëggkat ak waykat yi te loolu di yoon te professeurs yi nekk war ñoo jàngal. jël paas dugal daan coupe bi day financé jom ful ak fayda la ñu soxla ko takaatal sa la seef indi yomb du ñu maaya daara géeju ndam li la ñu naan seef dañuy foog sa wàll ñëw jël sa wàll kuy bën na ren daloo seef ñooy ko fi mën c'est que ñu phénomène da moom toog di kon phénomène amatul xaar amatul seral mu nekk loxoy ci kaw lay jox ren dañu mar kenn duñu seral mu nekk ñaata at luñ di jox waaw dafa jox sama ay seet di kóob amatu bari la ñuy dox What's sama sigam sa